nga defee nee na tomb bi ni tënk ci waxtaan wi yëpp tey dañ koy delloo ci jàmm assalaamu li ñuy tuddee jàmm jàmm lu mat a wootal la mag ñi dañ ne jàmm dañ koy wootal jàmm dañ koy wootal duñ ko ñaan kese soxla bu dee ñaar jàmm fa nekk loolu waxu xakim la sëñ Abdoulaye nee na lu waay di wut te boole woo ci jàmm soo amee la ngay wut danga ne ko fa tegg wuti jàmm ba am ko doog a tal li nga wuti woon soxla bu dee ñaar rek jàmm fa nekk loolu la wala fa wax kon jàmm lu am solo la nee na wa qad jaala allahu assalaamu taxiyata almuslim bi xaytu laa yanbaxi an yatakallama al insaanu almuslim maa axar qabla an yabdaa bi kalimati salaam xaytu qaala rasuluna sallallahu alayhi wa sallam assalaamu qabla alkalaam nee na l'islam lëwal jàmm rek mooy mission boobu parce que nee na ci jàmm ci lu dund gu dal mën a amee bu jàmm amul dund gu dal du am nee na itam sunu boroom moo def baatu jàmm nekk nuyoowu jullit yi ñun bu ñuy nuyoo assalaamu aleykum la ñuy wax assalaamu aleykum mooy baatu jàmm yàlla na leen yàlla defal jàmm yonent nee na assalaamu qabla alkalaam nee na bala ngaa wax ak nit sa soxla nee na jox ko baatu jàmm bi ba pare nee ko assalaamu aleykum maanaam na nga ko nuyu ba pare dogoo wax sa soxla gis nga ni l'islam organisé maanaam boo ñëwee nit ki bala ngaa wax ak moom da nga koy rassurer que ne yow jàmm rek ngay wut ci moom jàmm rek nga koy doyee te yéene woo ko lu dul jàmm ba xelam dal nga dogoo wax sa soxla loolu mooy baatu assalaamu aleykum moo tax l'islam ne bul wax ak nit te gaaraloo ko garantiloo ko jàmm ji nga xam ne mooy dalal xelam ba noppi kon baatu assalaamu aleykum loolu lay tekki mooy nit ki foog nga sécuriser ko nit ki foog nga rassurer ko nit ki foog nga wóoluloo ko ne moom jàmm rek ngay séq ak moom mu door ne la ah wa aleykum salaam wa rahmatullah nga wax mu tontu ngeen jëflante lépp di jàmm moo tax jàmm jooju même ña ca armeel ya assalaamu aleykum lañ leen di nuyoo ni ngay duggee ci biir kër nga fekk fa mbooloo ne leen assalaamu aleykum noonu la l'islam bëggee boo duggee ca armeel ya nga ne leen assalaamu aleykum ndax jàmm ji aji dund ak aji dee ñépp ko bëgg amul kenn koo xam ne amuloo soxla ci jàmm moo xam yaa ngi dund wala dunduloo ñàkk jàmm ñàkk pexe la même ñi amul jàmm bu ñu amoon jàmm jël dañoo amul pexe rek moo tax ñu jël ñàkk jàmm nee na itam sécurité dëgg-dëgg bu ñu koy wax nee na mooy jàmm su ko defee nee na loolu la ñu lislaam di ñaax ñun ñëpp ñu bàyyi ci xel ñu di ko wootal mooy di ko jëfe waaye ñu di ko ñaan yàlla pour mu yombalal ñu ko bokk na ci lii waral jàmm xam nga mën nga xam mbir te xamoo fooy jaar ba am ko loolu am na jàmm dafa am fu ñuy jaar ba am ko wut jàmm baax na waaye xam lan mooy maye jàmm dafa am solo léegi nag foog ñu xam lan mooy maye jàmm nee na bokk na ci lii maye jàmm iqaamatul adli wal insaafu bayna annaasi wa daf'i zulmi wala ya'tadi ahadun ala haqqi ahadin wala yazlimu ahadun ahadan nee na jàmm bokk na ci li koy maye nee na ñuy saxal maandute ci diggante nit ñi ak itam ñuy yemale nit ñi ñu tolloole xaq maanaam ñu bañ a gënal ñenn ci kaw ñi ci des loolu day maye jàmm nee na itam ñu mëdd ak tooñ maanaam ñu fexe ba ak tooñaange du am fii ak tooña ngi am rek jàmm du am su ko defee nee na foog ñu téye loxo yi aji tooñ nee na itam ñu fexe ba kenn du jalgati xàqu kenn maanaam nit ay droit wam ak liberté am kenn du ko jalgati yii mooy wuutal jàmm mooy ñu fexe ba créer benn stabilité boo xam ne képp ku am sa àq ñu sàmmal la sa àq ba kenn du ko jalgati
képp ku bëgg jalgati àqu jàmbur ñu téye sa loxo. nee na yooyu itam bokk na ci yi nga xam ne ñun bu fekkee xamuñ ne day maye jàmm duñ gaaw a am jàmm, parce que mënoo bëfuwee àqu nit ñi ak liberté doomu aadama yi ba pare na am leen jàmm. nit heure boo jëlee àqam mu wan la boppam. nee na bokk na ci itam xurriyatu ra'yi wala aqidati, maanaam nit ki am liberté ci gëm dara. man dama am liberté gëm diine wala ma nekk jullit, kee am liberté nekk chrétien, kee am liberté ne bokkuma ci fenn, wala kee am liberté am sëriñ, kee am liberté ñàkk am sëriñ, kee am liberté nekk ci parti politique tel, kii am liberté nekk ci parti politique tel, am ku ne bokkuma ci fenn. yooyu mooy ay liberté yoo xam ne nit ku nekk bu ko fasee nañ ko respecter choix boobu mu def. ne man duma politique am na ci droit, kee ne man damay politique am na ci droit. su ko defee nee na xàq yooyu itam ñu sàmmal ko nit ñi itam am seen sañ-sañu tànn, am seen sañ-sañu joxe seeni xalaat. nee na loolu sunu borom wan nañu ko ci alquran ne laa ikraha fi ddin qad tabayyana rushdu min al-ghayy faman yakfur bi taaguuti wa yuminu billahi faqad istamsaka bil urwati lwusqa lan fisaama laha wallahu samiul alim. sunu borom nee na bu leen ma forcel kenn pour mu gëm yàlla, kaay nekk jullit par force. doo am jullit naafeq ngay am. moo tax mu ne bu leen forcer nit ci ngëm, dinaa leen leeral dëgg giy jëriñ ak caaxaan yiy lor. qad tabayyana rushdu min al-ghayy, yàlla nee na leeral naa dëgg giy jëriñ, waaye itam leeralal naa leen caaxaan yiy lor. ku mu neex nga tànn, defal sa choix. ku bëgg a dem ci caay-caay ga aca bismillah na assumé, mais na xam li ko ciy fekk. ki tànn dëgg nag man yàlla maa ngi koy xamal ne ko fi nga téye foofu la na dëgër, jàpp nga buum budul dog. yow mi weddi taaxuut, fa man yakfur bi taaxuuti wa yuminu billah faqad istamsaka bil urwati l wusqa lan fisaama laha. sa buum du dagg mukk, da nga yegsi ci man ma teral la. kon sunu borom defloo na la sax sa choix, même bu dee orienté na la nag lii moo gën, waaye bu la neexee tànnal li la sopp. nee na loolu li muy tegtale mooy àddina yàlla moo nu jàngal ni muy tëddee. bu doon démocratie am na, baat boobu su doon lu am la, dañuy wax ne l'islam rek moo ko doxal. te loolu ku ñëw gis na yonente installé woon Madina nga xam ne l'islam rek moo ko doxal. bi mu ñëwee ni mu defee al muaaxaat bayna al muhajirina wal ansar ba kenn xamatul mbokk ak lenn, ku nekk jàppee sa bopp ni sa bopp. albati ku jël jullit yeeg ñi dul jullit seexale leen ba ñëpp bëggante, yahud yeeg nasaraan yeeg zimmi yu ya fa nekk. kuy dajeeg ñoom doo am sago ci sa morom, parce que da lay leer ni kii may jàkkool sama mbokk la te yéenewuma lu dul jàmm. loolu yeneen moo ko fa instauré, te njëkk muy ñëw ay 40 ans 30 ans la leen fekk ñuy xeex ko noonu. nee na kon nag esprit de dépassement boobu l'islam defal ñu ci wane ni nit ki respecteel ko pas-pasam ak xalaatam, même bu ngeen ci déggoowul, te dem jëf li nga gëm, bàyyi ko mu jëf la mu gëm. nee na loolu bokk na ci lii maye jàmm. anna naasa bi gaddi nazri an ixtilaafi aqaidihim wa alwaanihim wa alsinatihim yantamuuna ila aslil waaxid fa hum ixwatun fi l insaniya. wa minhu qawluhu sallallahu alayhi wa sallam kullukum li aadam wa aadamun min turab la fadla li arabi ala al ajami wala li ajami ala al arabi illa bi taqwa. nee na foog nit ñi sëgg ci ak fii la bokk. nee na yooyu bu ngeen ko nangee sëgg rek di ngeen juboo. kii parti tel la bokkuñu parti, kii tarixa sàngam la bokkuñu tarixa, kii diina sàngam la bokkuñu fa. déedéet jëfal li ngay jëf rek, bàyyi ko mu jëf li muy jëf. nee na sëgg ci wuute yooyu te ne ci sa farata, bañ a xool nit ki ci melokaanam, parce que bu yàggee nga xeeb ko, wala nga di ko xool ci làkkam, xeet sàngam la bokk. nee na yooyu dafay tax ngeen gën di réeroo. waaye nee na bu ngeen jéggee yooyu nga xam ne ay baaraas la, yéen ñëpp di ngeen dajee ci benn mbokk, muy bokk nekk ay doomu aadama képp. ndax yéen ñëpp ay doomu maam aadama ngeen. doomu aadama sax la ñuy wax, ñun ñëpp ay doomu aadama lañ, dafa leer. kon aadama mooy bàyyu ñëpp. jullit nga doo jullit,
xeet sàngam nga bokk mu bokk xeet sàngam, en tout cas yéen a bokk benn baay muy maam Adam, yéen a bokk benn yaay muy maam Hawa. su ko defee nee na loolu na ngeen ko protéger. mu ne arab yi gënuñu ajam yi, maanaam arab gënul ñu dul arab, ñu dul arab gënuñu arab yi lu dul ci ragal yàlla. su ko defee nee na yooyu bu ñu ko bàyyee xel nee na mooy tax nit ñi amalante jàmm. waaye bu ku nekk xeebalee sa morom la mu yor mais déggoo du am abadan. su ko defee nee na yooyu ci lii wootal jàmm la bokk. assalaamu laysa maanaahu al istislaamu wa daaf li qawlihi taala wala tahinu wala tahzanu wa antumul aadawna in kuntum muminin. nee na jàmm nag jàmm tekkiwul yàcc rek na yasar. jàmm du mooy lu ñu la teg rek nga tegoo ko. nee na jàmm tekkiwul doyadi ak suufe ak torox. nee na loolu du loolu. nee na sunu borom moo nu wax ne bu leen doyadi, bu leen tiit, bu leen jàq, yéen aji gëm ngeen. su ngeen gëm su ngeen ko dëggalee yéen ay am ndam. nee na itam sunu borom won ñu ne ñu fu ngeen toll na ngeen di waajal seen bopp. wa aiddu lahum mastataatum min quwwa wa min ribaatil xayl turhibuuna bihi aduwallahi wa aduwakum. sunu borom ne dee leen waajal seen bopp ci kattan ci ay force. nee na ndax am na ñu mën a rëbalewu seen kaw te ay noonu yàlla lañu wala sax seeni noonu yéen seen bopp. mu ne loolu bu ngeen ko dul waajal bu ñu leen bettee gañe leen. nee na mu waxaat ñu ci alquran ne fa man i'tada alaykum fa atadu bi misli ma atada alaykum. yàlla nee na bu ñu jalgatee seen àq nee na taxaw leen te mu xeex seen àq ba téyelaat ko seen bopp. waaye nag bu leen jalgati lu ëpp li ñu leen jalgatil, li ñu leen yàqal ci tooñaange taxaw leen ba fayu li ñu toll, waaye yam leen ca nag bu leen ëppal. keroog bi nu reyee yonent baayam bu ndaw Hamza doonoon ku sori ci moom, mu jóg saxaaba yëpp jóg mu ne danañ ko fayu téeméer ci ñoom. yàlla ne ko ëpp naa def. waaw ku rëy la ci yow waaye kenn rek lañ la jëlal. fa in aaqabtum fa aaqibu bi misli ma uqibtum bi. te sax bu ngeen jéggalee moo ma gënal. waaw fa man afa wa aslaha fa ajruhu ala allah. su ngeen mënee bale sax te jéggale moo ma gënal, waaye boo fayoo nag jël nga sa àq. su ko defee nee na yooyu itam ci yin war a delloo si waat la bokk. ku nekk respecteel sa morom choix wam. nee na bu nu nammee jël sa àq jëlal sa àq. waxoon nañ ko ci waxtaan yële weesu ki ñëw ne yonent waaw ak ni agression bi xewee léegi su ma toogoon ba yàgg rek nit ñëw di jël sama alal naka laay def. yonent na ko bu ko ko jox, bu ko ko jox. mu ne ko bu bëggee xeex nga man nag yonent da nga xeexal ak moom. mu ne ko bu ma reyee nag mu ne ko bu la reyee nga dem aljanna parce que ci jihaad nga nekk sa alal nga doon défendre. mu ne ko bu ma ko reyee nag mu ne ko boo ko reyee mu dem safara parce que moo tooñ. loolu la ñuy tuddee légitime défense. su ko defee yooyu ñu di ko bàyyi xel buntu boobu moo tax l'islam bàyyiwul ne ku ñu def dara bul jël sa àq, jëlal sa àq mais boo baalee moo gën. te nee na delloo àq yooyu mooy tax jàmm am. ku nekk nañ ko delloo xàq bi mu moom. su ko defee yooyu ñi ngi koy ñaan ñi nekk ci kujje politique bi ñëpp ak ñi ne ci nguur gi mooy kenn ku ne ci ñoom ne yëg ne moom am na intérêt ci jàmmi réew mi. xamuloo ne bu réew mi amul jàmm ñi fi ne di gouverner du ñu gouverner. bu réew mi amul jàmm kujje gi bu ñu yéegoon mënuñoo gouverner. ci jàmm rek la nit mën a liggéeyee. kon ñoom it foog ñu dimbali ñu ci am jàmm ji. su ko defee ñuy toog ci taabal di waxtaane li nu bokk. waaw su ko defee yooyu ñu bàyyi ko xel. benn bakkanu doomu aadama ku xamoon li muy peser ci yàlla rey ko doo ko yemaleeg lenn ci àddina. loolu nag dañ ci bàyyi xel ñu ngi ciy woo ndaw ñi ñu taxaw ci. xam ne taal ak yàq alal mën na jàll ci àddina de waaye da nga fay borom ëllëg de yowmal xiyaam. ku yàq alalu jàmbur di nga fay borom yowmal xiyaam. moo xam magasin wu jàmbur la moo xam oto jàmbur la moo xam lu mu doon ci yëfu jàmbur nga taal ko mbaa nga yàq ko boo ko fayul fii ci àddina ci kanamu yàlla di nga ko fay. nit sañ na manifester mais
amul droit yàq alalu jàmbur waneel sa naqar waneel sa ñàkk d'accord mais pacifiquement mais boo yàqee alalu jàmbur tooñ nga dëgg la mën nga bañ a fay fii ci àddina mais nga foog ne kanamu yàlla doo fay da ngay fay àqu jàmbur yooyu yàlla noonu la mandoo loolu ñu xamal ko ndaw ñépp ñu bàyyi ci xel xam ne nit sañ na laaj àqam waaye amul droit ci laaj àqam mu yàq àqi jàmbur waaye itam wax nguur gi ne ko faat bakkan légalul ñii rey ndaw ñii dem ci marché yi di marche ñu leen di rey mais fan lañ ko teg léegi loolu dem bu bëgg a légal takk der bu ci rey nit di nga ko layoo yowmal xiyaam kenn amul droit rey kuy manifester kenn amul droit dóor ko bal kenn sañu yoroo yet yoroo jaas yoroo paaka di manifester nga dóor ko bal deretam tuuru tànkam damm bëtam yàqu loxoom damm bakkanam des ci da nga ko layoo yowmal xiyaam te ñi la ko sant danañ bokk ak yow layoo boobu ñiy manifester nañu manifester ci jàmm mais ñi leen di orienter nañ leen orienter ci jàmm fii manifestation yiñ fi gis ñu autoriser ko amu ci benn bu am benn problème yiñ ne du fi am doo nga am problème kon bu ñu gëmloo ñi ne ci nguur gi ne leen ku rey bakkan ba perte na nax nañu ko ku rey bakkan ba pertul de da nga ko layoo yowmal xiyaam dañ lay àtte ku rey nit parce que ki nga rey acte bi mu def est-ce que tolloo na ak faat bakkan bu doon ki nga rey daa rey bakkan sax am na yoon bu nu war a jaar ba rey ko waaye génn na manifester nga ne ko arrièreal mu bañ nga dóor ko bal mu dee yow loolu nga defee ne di nga ko lay ci kanamu yàlla loolu kenn mënu ko lay su ko defee ñu bàyyi bakkanu jàmbur yi ñuy faat ku nu faat nga perte loolu du wax yàq alalu jàmbur mu perte du wax ñi yàq alal dañuy fay yowmal xiyaam mais ñi rey nit heure bu ñu tëddee di nelaw nañu xam ne ñoom gàddu nañu ay bakkan ñi leen ko sant nañu xam ne ñoom it ba léegi ñu ngi gàddu ay bakkan day bokk ci bakkan yi nii lay yowmal xiyaam bakkan bu niil amul bakkal bu ñu rey daañu ko layo wa man qatala muminan mutaammidan fa jazaauhu jahannamu xaalidan fiha wa gadiba allahu alayhi wa laanahu wa aada lahu adaban alima sunu borom nee na ku ma reyal benn bakkanu jullit atte bi daanu na bu yàgg jahannama laa la jëme yàlla nee na ku rey bakkan safara nga jëm su ko defee nañu fexe ñoom ñu pacifique takk der liggéeyam lu metti la waaye génne arme moo ci war a mucc formation yi nu war a am fexe ba maîtriser nit te doo ko rey moo ci war a gën a jiitu